ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm di am kontante bu baax ci fekkee montage cellule bi defe naa ne bu ngeen rappelé bu njëkk bi ñu koy monté itam fii laa toogoon yàlla dimbale ñu teete ñu ban fekkeewaat ko kon dañuy sant yàlla yàlla mi ñiitim xam na ne bu duutoon ak Paate Fall mii démb ba léegi wàcc ma ci suuf dama sama yaram dafa sant Jóob dama jagade waaye pas-pas bi mu am ak commune bi pas-pas bi mu am su ma doon yenu di ma indi itam danaa ñëw kon dañuy ñaan yàlla tabaaraka wa taala ci barke kilifam yi toog te seen ak ñaan ëpp a doole fuuf ñaanu keneen ci moom yal na leen yàlla jàppale ba lii nga xam ne nit ñi témoin nañ ko ci moom bu mu fakkatalu benn yoon bu mu ci am benn téq-téq ba li ngeen bëgg su ngeen mënul am 100% itam ngeen am 80%. yàlla mën na ko yàlla def léegi nag li ci amoon solo yépp ñi ma fi jiitu wax nañu ko waaye dafa am loo xam ne lii aussi que kenn du ko raay dañ koy wax ba leen fay jógee bureau bii ñuy monté mooy bureau bi nga xam ne yéen moo valable ci département wu Kër Massar moo valable ci secteur bii ngeen nekk beneen bureau amu fi am na ay jaar-jaar yu fi am mais su fekkee ne FENAF dañu am problème dañ koy togg ba mu ñor topp ko doo problème du am rek nga jóg ne dama koy lijjanti léegi da ngay bàyyi temps bi def la mu war a def temps boobu ñu toog di xaar pour defar cellule Malika bi daf ñoo porter benn processus bu garaaw ci au niveau de la FENAF bu ngeen gisee département wu Kër Massar doxut c'est parce que cellule bi moo sooxe ba nit ñëpp jël seen bët tegu ci cellule Malick réunion boo def dinaa la cellule Malick donc da ngay daal di bloqué en tant que kilifa beneen porte bi nga xam ne malheur la bu ci bokk aussi foo gis nit ku jubal rek da nga gis nit ku jubati yéen dégg ngeen ne fii am na fi Malick gi am na fi ay formation yoo xam ne mi ngi dugg ci quartier bi ci au niveau de la FENAF defe naa ne président formation ngi nii bi mu ci nekkee au courant ak léegi matul semaine defe naa ne ça fait 4 jours la ci nekk au courant te formation yépp ci moom la war a jaar loolu nag li ko waral xam nga lan la mooy am na wax na ko fi sànq association du même sa soxna si nga yore ci sa kër looy def ak moom te du da nga koy communiquer loola du sotti te kenn nit la de yow kenn mais looy def ci kër gi boo xëyee rek dogal dara boo xëyee dogal dara da nga mas a dogal dara mu ne la maa lànk te yow yaa ko indi ci kër gi sàkkamtu naa nag mbooloo ñaari mbir nekk ci muy mbooloo pour jiite ko yombut beneen bi mbooloo yépp neex nañoo jiite sauf ñawkat parce que ñaw bu ne ñawkat ne borom xel fii ku fi nekk tailleur qualifié mën ngaa jiite Sénégal ku fi nekk professionnel fii mën ngaa jiite réew mi question bu la posé mën nga ko tontu dama koy wax toujours amul benn tailleur bu ñàkkam xel puisque sa papa wax na ko fi léegi chauffeur la boo ko xasee jàng jeex na expérience rek la mais ñaw ngay jàng chaque jour boo yeewoo jàng chaque jour boo xam ngeen bu baax li ma leen wax kon ku amutam xel mën na ko def voilà kon kenn ku si nekk ci ñun mën ngaa jiite fédération nationale bi mën nga ko jiite waxuma la ak ab cellule waaye doo dem ak sa xam-xamu bopp am nan yaakaar ci Paate xam nga fal nit dafa garaaw koo xam ne kenn dafa gudd benn preuve
li muy dugg yéen a ci yem yéen a ci bokk door dugg nga ne ko kat yow doy nga ma jiiteel soo ko bàyyee mu widd du dem fenn la nga xam ba tax nga jiital ko loolu moo lay war a mën a motiver bu pousser gauche nga pousse droite bu pousser gauche nga pousse droite bu ne la kaay ñu dem réunion nga dem waaye tey ni seen problème yépp da ngeen koy tabba tey une semaine 2 semaines bu daal di woote réunion nga neen xaaral ma mottali sama tay baas bi xaaral ma foron sama volant bi xaaral ma omb sama sër bi ñëw ñu ne ah maa ngi jéglu de réunion ba tas na ah lan lan fa ah yéen loolu ngeen waxoon bërki démb loolu du tax moom li mu bëgg mu am ko plan d'action bi nga xam ne defe naa ne Pape si wax na ko fi du tax mu sotti te fédération bi dafa am benn plan d'action bu riis boo xam ne benn liiral defe naa ne jarul ma di ko liir parce que yéen ñëpp defe naa ne fekke ngeen sama ay réunion bu dul benn du ñaar xam ngeen lan mooy FENAF fan la commencé ak fan la jëm bàcca wax na fi date bi Ndoye Wade wax na ko fi Pape si aussi ka kii na ci li ñu bëgg en résumé mooy difficulté yi nga xam ne tayir yi am nañ ko mu jeex danaa leen ci jox benn exemple nga xam ne loolu réussir nañ ko déjà kii nga xam ne moo jàngal Pape waaw Paate moom ki ko jàngal matériel yi mu am moom ki ko jàngal amu ko woon ki ko jàngal moom matériel yi nga xam ne moom am na ko kooku amu ko woon parce que boobu machine mënul am déjà loolu mooy première réussite u FENAF machine bu ngeen fa gis mu nekk sukki mu nekk 20U mu nekk surfilage ñun ñoo dem ba Chine déplacé dem def fa 15 jours régler loolu ak usines yi négocier ko ba machines yi wàcc ba tayri mën koo jënd mais benn machine boo amal fii yaa ngi ko daan amee 350 000 400 000 tayri amul woon pouvoir d'achat boobu ñun ñoo dem négocier ji loolu lijjanti ko ci industrie ba ñu defaral ñu ko ay machine nga di ko mën a am sax léegi moins de 150 000 loolu rek laa lay waxal ci FENAF beneen bi ci des nga gisaal benn tailleur dem ci benn banque ñu lebal ko fa à partir de 500 000 amutoon dan naan la indil garantie indil lii indil nangam ak nangam à cause de FENAF bi ñu créé suñu mutuelle d'épargne et de crédit da ngay ñëw soxla 6 millions 5 millions ñu jël ko tekkal la ci taabal ji demal liggéey ñëw fay machine damaa bëgg a machine aw ma machine nga ñëw ñu jël machine jox la nga fay ko ci 12 mois taux d'intérêt presque 0 donc yooyu yëpp ci liggéeyu FENAF la beneen bi ci des dañu bëgg a tailleur bu nekk am foo dugg ëllëg ñu créé benn coopérative d'habitat coopérative de la FENAF fii ci Namoura Tivaouane Peulh kenn ku ne xam na ne Namoura fi mu nekkoon ay dund saaba la yoo xam ne moo sut étage bi ñun ñoo FENAF ñoo doon fay 400 000 francs 4 plans ñu di ñu ko daaneelal ba foofu yépp nit mën fa dëkk tey kon ku fa dëkk ku ne ameel nga dividende la FENAF xaalis boobu fan lañ ko jëlee ci ñun bailleur de fonds joxuñu ko de ci ñun ci tailleur yi la jógee man mii di wax ak yéen maay président wu coopérative boobu Pathé Gueye président actuel moo doon sama trésorier ñoo daan ànd guddi ak bëccëg di fay ay 4 plans ñu di ñu daaneel dund saabal ba ñu am fa une valeur de 700 millions 700 millions laa wax waxuma 700 000 700 millions may wax toujours ci sama waxtaan dama ne 700 millions xaalis la puisque banque mutuelle yi ngeen di dem ak fu ne 500 millions mooy caution bi nga am banque FENAF jël loolu def ko ci coopérative d'habitat ubbi benn mutuelle d'épargne et de crédit ci la doon lebal nit ñi xaalis wut benn centrale d'achat di joxe machine defe naa ne am na ñu fi nekk ñoo xam ne bénéficié woo nañu machine yooyu wala boog dégg nañ ku ko bénéficié woo loolu ci réalisation bi la mais fi may terminer ci réalisation yi bari na tant d'autres maladie universelle pour di faju man sama kër bi ñu ko tàmbali ubbi pendant 1 an sama waa kër ci loolu la ñu faju 100 francs yu ne
80 francs yi ñoo koy fay yi nga fay 20% yi. defe naa ne année boobu mosoo dégg benn tailleur bu feebar ñu naan ñu koy wuti ketal parce que loolu moo fi war a jógee kaay leen ñu ketal ma kii ma njóob mii nangam ak nangam non dañoo war a amee suñu ay responsabilité donc tracé nañ grande ligne yi grande ligne bu ñu tracé nag ñun kese rek mun koo fexe ba mu aboutir dans des résultats positifs ñan ñoo koy réussir loo mooy cellules yi ñooy liggéey jox département yi liggéey jox région bi liggéey jox au niveau national noonu la affaire yi di wàccaatee ba ñëwaat ci département bi mbir la moo xam ne bien ku toog sa atelier ne ah man kat maa ngi FENAF maa ngi xaar njëriñ li ñëw pour ma jël ñaari Mali doo ko laal yow yaay liggéey li tax nga war a nekk ki ngeen wóolu nii dafa am lu ngeen gis ci moom gis ko ci keneen gis ko ci keneen ne kii diw dew nit ñi lii doy nañ ci lii doy nañ ci lii doy nañ ci man président d'honneur laa ci bureau département bu Kër Massar ba pare di président wu région de Dakar donc bu doon sama sago département wu Kër Massar mooy nekk numéro 1 ci FENAF mais lancune bi nga xam ne moo am Malika découragé na ñu bari kon may ñaan bureau bi nga xam ne moom lañ fiy samp rik na ngeen ñaan jàpp ci ba bu leen kenn ree formation bi ma junjoon am na ci mais yéen bu est-ce que bokk ngeen ci bokku leen ci mais c'est du vol sàcc la sàcc gis nga ki ko def moo dem dajji bitigu jaambur sàcc fa c'est la même chose amul différence parce que sàcc nay kayiti jaambur dem déposé ko ci suñu ay partenaires ñu jox ko liggéey mu ñëw seet ñam ko jox duñu ay membre FENAF carte yi leen di jaay c'est des faux cartes du carte yu légal léegi heureusement que sensé nañ ko même yi documents yi ñu yóbbu ay carte numérisée lañ leen di jox ay carte électronique yoo xam ne day durer 2 ans nga xam ne benn day walaabal ci secteur yépp secteur u état bi foo ko présenté ñoo xam ne nu puisque FENAF li avantage am mooy dafa fekk boo organisme international yépp bu ñuy teg carte bi dóor mu génne référence u FENAF mooy ngay voyager ngay loo mënti def alors que loolu mooy li nga xam ne mooy ka mais dem rek imprimer carte fédération nationale des professionnels de l'habillement jaay ma sàmb jaay ma demba jaay nangam ak nangam loolu xam nga ne kuy détruire mën naa sax détruire am réew parce que c'est grave parce que doo fekk ay nit 94 ñu organiser wu jël seen alal première test bi mas a def ci njëkk def ci vêtements scolaires yi 25 millions lañ génn ci suñ poos jënd ay tisi ñaw ko yóbbu ko ci IA yi Casamance Ziguinchor Tamba Kolda et cetera Ndar fu ne ñu yóbbu fa ci suñu xaalisu bopp waaw léegi nit ki am vision boobu di def loolu depuis 96 ba 2021 2022 ci vêtements scolaires yi door a ñëw ban ko doon def deful ko suñu bopp am na ñoo xam ne ñeen man vêtements scolaires jëluma ci benn morceau parce que soo fekkee da ngaa nekk responsable ci mbir da ngay fexe ba bu ñuy séddale nga mujj am parce que yaa war a séddale waaye boo jëlee def ci sa poche def gauche droite ba mu fees nga doog na gaa yi leen du référence bu baax ci njiit te loolu mooy li nga xam ne moom moo amoon au niveau de Malika ñu di leen ñaanal yàlla loolu bu mu fi amati léegi nag li nga xam ne yoon wi la xam ngeen ko duñ leen ko jàngal su ngeen ci jaaree am li ñëpp am puisque liggéey leen demandé di ñëw réunion di déglu bu ne def nangam fi mu nekk nii ñu ngi def ay plan d'action yu bees yoo xam ne al ko bés bu paree danañ leen woo wax leen ne leen fii ngeen di jaar imaginez fi mu nekk nii tey boo ci dem mi ngi naan fi mu lim def ci bopp bi sa pap wax na ko fi sànq événement bépp tailleur boo xam ne benn man c'est fait partie ci groupe bi nga xam ne ñoo daan defee réunion présidence chaque jour jox ko ay tailleur bi dafa réunion kooku xam nga ne kon programme bi ñu def baax na
mais lay tax mu jàll nag dama ne yéen ñëpp parce que lii ma leen wax ni nekku leen ci woon au courant ci loolu da ngeen a dégg rek vêtement scolaire da ngeen defe ne vêtement scolaire dafa taw ci asamaan si ñëw wala gars yi dañoo toog ba mu neex leen rek 94 lan ko commencé di ci wax ba heure bii ñu doog ci amagum liñ ci am malheureusement que politiciens yi ñoo ko jël jaxase alors que dox na leen 30 milliards ça nous arrange même pas yéen a ngi nii bu doon seet ñu ci am mutul fukki nit te ñun plan bi ñu defoon kenn ku si nekk fa nga toog la liggéey bi fekk boobu bu jàllee ñu ne la créé nañu li ñuy wax club foire teg ko ci ay loxo yu set yu xam li ñuy def ñëpp mënuñoo dem foire ñëpp xamuñu foire ñu ne kon léegi koo gis mu dem ci foire am problème def naa ne sama ñaari jigéen yi xam nañu li ma wax waaw mu ngoog ñu yaaw ñu ñii xam nañu bu baax li ma leen wax ci foire su fekkee ne da ngaa bëgg bay ba ne dans un mois dafa am foire Burkina Faso wala dafa ko am Italie wala nangam naam nga amuloo looy def xanaa dem lépp fii 100 000 francs lépp fii 50 000 francs lépp fii 20 000 francs bëgg a taf li ngay liggéey pour jaay bëgg a ñëw am bénéfice fay say billet fay sa sarsa ki doo dem dara doog ci am boo ñëwee duutoo dugg ci foire bu ñu waxatee foire sax yow da ngay daw c'est parce que fa nga ko jaarale moo baaxut temps bi nga xam ne leen foire amut ngay liggéey di teg man atelier bu ma dem xam nga lu ma la njëkk a laaj ñaata nga am stock tailleur bu amul stocku 2 millions jàppale bés da nga tëj sa atelier na leer de li ma leen wax du lu ma dégg du lu ma nettali 35 ans maa ngi toog ci machine di ñaw ba fii ma toog di wax bu ngeen xëyee seen atelier yi damay xëy sama atelier waxuma leen waxu ab menuisier wala ab chauffeur waxu ab ñawkat comme yéen laa leen di wax sama atelier nga ne su ma xëyee dama fay dem donc man li may jëriñ laa leen di wax su fekkee ne bi alors que da ngaa bëgg a dem foire da nga koy préparer pendant des mois soo amee sa 100 000 francs jënd ñaw teg soo amee sa 50 000 francs jënd ñaw teg wala nga dem comme li may wax ñaawale sama mbokki tailleur yi toujours da ngay gis benn tey ñii fi toog ñëpp commencé par man koo si lamba poosam surtout jigéen ñi mutuelle carte mutuelle a nga fa crédit mutuelle a nga fa PAMECAS a nga fa nangam ak nangam a nga fa nangam ak nangam koo ci lamba poosam rek kiyam rek kenn ku ne fay nga bii ba mu xaaj bee yaa ngi koy fay bala ñu ngi lay teg pression ñaw dafa laaj xam-xam àndut ak beneen pression bu dul ñaw loola ñu la cay jox du la jariñ dara ay bor la lay indil intérêt yoo xam ne doo ko mën a fay mu nekk ay problème loolu moo taxoon ñu ubbi suñu mutuelle bi nga xam ne ku ñëw ñu lebal la topp la ngay fay ndànk-ndànk yoo xam ne doo ci am benn jafe-jafe léegi nag club foire ubbi na boo jëlee crédit lillaahi wa rasuuli demal nga def ko ci li tax nga jëli ko waaye da nga gis tailleur bu dem am ay arriéré location yu bari wala am ay problème wala war a ngénte sax dem ci mutuelle bi lebi xaalis ñëw lu mu koy defee au lieu mu ñaw ko atelier bi delloo ko moom dafa bëgg a lekk xaalis bi ci leneen ba pare bëgg atelier bi ñaw delloo ko du dem da ngay gën a rey atelier bi rek parce que teg nga ko lu mu attanut parce que atelier dafa war a dund bakkan la am su fekkee ne da ngaa jël la mu war a lekk yow nga lekk ko ba pare ne ko goqat ko fu mu koy goqate du ko mën a nekk donc nañu delloo si suñ xel jàpp FENAF bu baax mu teg nit ñi ci yoon ñu liggéey situation yi nga xam ne daal en résumé fa laay mujje mooy kenn ku si nekk xam nga ne bu ñuy lim ne nañ seet Malika ñan ñoo fi gën a ngeen baal ma ci terme bi wax naa leen tailleur laa comme yéen nan seet ñan ñoo fi gën a pauvre boo ci dindee tailleur yi kenn du ci des day jeex takk qu'on soit clair nan waxante dëgg ñunu neen ñoo fi nekk boo ci dindee tailleur yi dara du ci des te loolu nag lan la loo xam yow chaque jour ñu ngi lay liggéeyloo chaque jour ñu ngi lay liggéeyloo te mënoo am xaalis mais war nga poser la question c'est quoi lu xew ñaar yi rek moo mën a xew manque xam-xam manque séerans suñ métier bi li tax le président responsable bu formation fépp fu ñu dem yóbbu c'est parce que wax na leen ko ci kàddoom suñu première slogan mooy fexe ba nit ñëpp am xam-xam te loolu daf ñoo jaral man Pathé Gueye et cetera ba ñu mat
mat defe naa ne 8 personnes dañoo dem Chine parce que lan moo tax ñu dem mooy kenn ku ne xam nga ne da ngay dem ci prêt-à-porter benn chemise ñu ñëwee ko Chine nga ñëw fii jëndee ko 2000 francs wala 1500 francs yow ku la jox 2000 francs ne la demal ñawal ma ci benn chemise doo am tissu bi sax far waaw mais loolu du secret la loolu moo ñu yóbboon ban demee itam secret bi du dara lu may dañoo yaru ak am xam-xam fii booy ñaw yaa ngi seetaan télé booy ñaw yaa ngi seetaan YouTube yaa ngi ci nangam ak nangam yooyu nan ko dindi ci suñu bopp yi dindi loo ko ñun ñi ñàkk sens ba nekk ci génération boobu ñun suñu béy wéy na mbuus mais ñi ci des ñu fexe ba teg leen ci yoon yàlla ñu yàlla may ak dégg li ma fi wax su fekkee ne am na kum tuuse itam nan xam ne man la njëkk tuuse parce que du ma menuisier du ma maçon ab tailleur laa 30 et quelques années laa ci def di ñaw ba léegi maa ngi ñaw bu leen defee naan seet ma ak sama kawar gi nga xam boo ñëwee si atelier ba fekk may ñaw kon gàllankoor yi nga xam ne man jaar naa ci ñaanuma yàlla kenn jaar ci benn jour damay waxtaan ci benn boole ba yàgg ma ne ngeen baal ma yow mi patron kii Paate ma ne bu dañoo waroon a woo ñun ñëpp ki ñi jàngal ñaw kenn ku ne jël karawaas ñu caw leen caw yu métti puisque ñun bi may jàngee ñaw am na dimension boobu xam ne musuma xalaat ne man war naa nekk ab tailleur war a mën a dund boobu confort boobu pour man tailleur laa dama war a rester dama lay jox benn exemple boo seetaanee même ci télé bu ñuy def ay théâtre di seet kër gi nga xam ne moo ñàkk da ngay gis ñu wane benn machine kenn dafa ñaw mais yooyu ça fait mal te am na ay tailleur yoo xam ne mën nañ leen a jënd donc yooyu yëpp lan la moo di dafa am loo xam ne sun mag yi ci loolu lan xam dañoo limiter seen bopp te tailleur amul limite boo demee ci Sénégal da ngay ñàkkee fayda waaye foo dem ci àddina bi parce que dama ne un tailleur professionnel bac plus 3 la bopp bi baax na baax goo xam ne bac plus 3 la donc loolu nag buñ ko am ba pare di ko fooye maa ngi ñaanal ñépp ñaari poste il faut ngeen veiller ci à part le président ak secrétaire général bi ñaari poste yooyu dafa am solo yoo xam ne moom mooy indi koom-koom ci tailleur yi benn formation ñaar ki yore club foire ak ki yore relation extérieure formation na doy na bari club foire nay am ay information di informer nit ñi à temps relation extérieure na seeti fu xaalis am mu ñëw ne hé xaalis am na fan nangam ak nangam président daw rek la wa asalaamaaleykum wa rahmatullah